mbokk internet yi ñuy bàyyi xel via Xibaar TV HD contentement la ñuy am saa su ne ci topp gi ngeen di topp suñuy programme ñu dooree li nga xamante ne moo gën a fës ci xët yéenekaay yi à la une de nos journaux li nga xamante ne rek moom moo di l'actualité phare au Sénégal nag ñu dooree ko li nga xamante ne moo gën a fës ci langum politique bi nag gannaaw gi nga xamante ne rek moom moo di njiitu réew bu bees bi nga xamante ne am nañ ko nag mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ab gouvernement bi formation du nouvel gouvernement Ousmane Sonko porteur du projet aux commandes Diomaye jamono gi nag ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tabb Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal naka ni démb nag daal dinay amal ab discours moom premier ministre bii di Ousmane Sonko yemu ca ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye naka ni démb la daal di prêter serment waaye itam def ab passation de service ci ki nga xam ne mooy njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall daal di jël li nga xamante ne rek moom moo di ay bagaasam abal ko l'indépendant daal di dikk ak prestation de serment et passation des pouvoirs Bass prend fonction jamono gii nag fa li nga xam ne palais mooy këram moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag jamono gii daal dinañ koy tabb mu nekk juróomeelu président bu Sénégal nag ko tabb du kenn ku dul la conseil constitutionnel fële ca centre culturel bu Diamniadio ñu gën ko xam ci Abdou Diouf ba tey ci wàllum gouvernement Ousmane Sonko daal dinañ koy nommé premier ministre waaye ki nga xamante ne moom moo di le professeur Mary Teuw Niane daal dinay nekk ministre di brigade du président Diomaye ba tey les échos daal di dikkaat que Diomaye promet de ne jamais décevoir daal dinay prêter serment waaye itam wax ci ay kaddu ay kàllaama yoo xamante ne rek askanu Sénégal ñëpp ñu ngi naan man de dama kaa sax xaw a yërëm ndaxte nee na xalaatul wor xalaatul trahir xalaatul def naka su dul noonu xalaatul trahir ñi nga xam ne mooy tout tànk yi mu di la jeunesse sénégalaise waaye xaarul dara ci nguur gi rawatina koom-koom gi nga xamante ne askanu Sénégal am na ko ci nomination commence à tomber Ousmane Sonko ba tey ca wàllum premier ministre askanu Sénégal am na ñu mu bett waaye itam am na ñoo xamante ne bettu loon le regard daate dikkaat Sonko puissant ministre itam ki nga xam ne rek moo di président Diomaye daal na koy tabb mu amal ab discours bu am solo naka ni démb nag askanu Sénégal nag ñëpp naan Ousmane Sonko moom mooy premier ministre yemu ca ne nous allons travailler dans le cadre de notre programme qui tourne autour d'une Sénégal souverain justice et prospère ne na nag fan yii ñu jëm nag dina tabb ab liste boo xam ne dañuy fal gouvernement bi ñi nga xamante ne seen xel màcc na ci lool pour ñu ànd liggéey source daal di dikkaat premier épisode joué au palais démb la woon nag gannaaw ba ñu tabbee li nga xam ne rek moom moo di premier ministre waaye yemu ca ne l'ex premier ministre Sidiki Kaba dégarni de sa garde rapprochée et entré seul comme il était venu pour la première fois yemu ca Abdoul Mbow ak Abdoulaye Daouda Diallo donc ñoom ñëpp itam démb kenn àndu ci ay garde corps am ku ci nekk na nga daan duggee démb barki démb nga daal di duggee bu mel ne mbir yi caaxaan yi jeex na amatul garde corps amatul dara ndaxte ñoom seen ren daal dinay jeex ci li nga xamante ne rek moom moo di bopp nguur gi yor daal di dikkaat le président Diomaye prête serment yëkkati ay kàddu yu am solo il est le plus jeune président d'Afrique du élu son parcours est remarquable son élection suscite de l'espoir les attentes sont énorme mu nekk ay kàddu yoo xamante ne askanu Sénégal wala àdduna wërngal képp ñu ngi koy wax jëmale ko rek ci ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye yor daal di kat enam Ousmane Sonko premier ministre Mary Teuw Niane directeur du cabinet du président Ousmane Samba Ba reconduit secrétaire général de la présidentielle le colonel Pape Birame Dièye nommé aide du camp de chef d'état mu mel ne rek ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye ay jamono gi teg na mbir yu ci yoon Sud Quotidien daal di dikkaat investi 5e président de la République Diomaye prend la clé du palais naka ni démb nag ki nga xam ne mooy njiitu réew bi fi nekkoon mu di Macky Sall daal dinay jël caabi yeeg leng yeeg lépp lu war ca clé daal di ko koy jébbal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen di gis ca wet ga ki nga xamante ne rek moo nekkoon ministre de l'intérieur waaye itam nekkoon premier ministre Sidiki Kaba ak Abdoul Mbow ca wet ga nag mu nekk loo xamante ne rek jéggi na dayoo ne ko je mesure le poids de la responsabilité de la gravité de la charge mu nekk ay kàddu yoo xamante ne moom l'actuel président wax na ko bés bi le jour daal di dikkaat nommé premier ministre Sonko le doublon jamono gi nag ñoom ñaar ñooy ànd di liggéey bi le dil mu doon loo xam ne askanu Sénégal yi ngi naan trahison au début da ciy am waaye mu mel ne li ñu gis démb amul benn yoon li nga xamante ne mooy trahison jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye
Diomaye Diakhar Faye. Libération daal dikkaat le serment de Diomaye daal dinay andi ay ponk yu am solo jëmale ko ci nan la fas yéenee doxalee Sénégal lan la sàkku ci xale yi lan la bëgg ci réew mi émergence ki nga xamante ne xale yi yàgg nañ ko wax moom l'actuel président de la République waaye itam le 5e président wax na ko. L'As quotidien dikkaat une journée historique pour le Sénégal gannaaw ba mu prêter serment def passation de pouvoir waaye itam fal Ousmane Sonko premier ministre askanu Sénégal naka jamono gii ñuy xibbi seen bët ak i xool réew mi quotidien daal di dikkaat installation de Diomaye dans ses fonctions du président de la République début d'une nouvelle ère mu mel ne nag jamono gii beneen mën nañ ne beneen ab tout tànk judd na wala beneen am manière bu ñuy defee wàllum politique rek daal dinay dikkaat fi nga xam ne moo di Sénégal président xale ay atam toll ci 44 ans waaye itam mu am projet boo xamante ne askanu Sénégal jamono gii ñëpp dañoo soxal li nga xamante ne mooy gile projet enquête daal di dikkaat Diomaye au manette naka ni démb nag gis nañ motaar yi gis nañ ne lépp loo xamante ne rek lu yees la jëm ci wàllum gouvernement waaye itam wàllum état du Sénégal la accompagne bi nga xamante ne daal dinañ koy gunge ca Diamniadio ba ca palais de la République askanu Sénégal ñëpp génn soutenir ko waaye itam applaudir ko tetagal ko fële nga xam ne mooy ca palais mu nekk loo xamante ne rek askanu Sénégal contentement lañ ci am moom ngeen di seen noonu ci kaw oto bi moom jiitu réew bu bees bi nga xamante ne rek tabb nañ ko lu duo Diomaye Sonko au sommet de l'état anti-système à l'épreuve du système mu mel ne système bi rek jamono gi nag daal nay ndaat saay ba tax na rek Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye au pouvoir ñu fas yéene liggéey nag lu am solo loo xam ne askanu Sénégal nag ñëpp ñu ngi leen ciy xaar vox populi daal di ciy def ab détail bu am solo le Témoin quotidien passation du pouvoir au sommet de l'État adieu Macky Sall bienvenue Diomaye après 12 ans dans la tête de l'État le président Macky Sall a transmis le Témoin hier à son successeur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Cependant la dure tradition républicaine une fois plus le Sénégal gagné naka ni démb nag moom jiitu réew mi daal nay génn fa la nga xam ne mooy ca palais ànd ak soxnam askanu Sénégal ñëpp di leen remercier waaye am na ñoo xam ne remercier wuñu leen ab benn yoon waaye lépp lu ci mën ci am rek def na dernier adieux yi nga xamante ne waroon na ko def tàggatoo jàmm ak salaam. Réveil daal di dikkaat le phénomène Ousmane Sonko est l'artisan de cette nouvelle alternance au Sénégal liggéey la ñu waxuñu nguuru mu doon premier ministre boo xamante ne rek Ousmane Sonko jamono gi yëkkati na yële kàddu soxlawuñu nguuru soxlawuñu dërëm soxlawuñu dara liggéey kese la ñu wax ba tax na askanu Sénégal ñëpp a ngi xippi seeni bët ak i xool l'observateur Ousmane Sonko le président waaye itam Diomaye li nga xamante ne rek président et son leader mu mel ne jamono gi rek ñoom ñaar ñoom ñooy lam-laamee askanu Sénégal ñu ko téye seeni loxo ba tax na rek nguur gi ñëpp ngi leen di bàyyi Diomaye Absa Faye l'histoire secrète du couple présidentiel moom ki nga xamante ne rek moom moo di ñaareelu ki nga xamante ne rek moom moo di le président daal dañ ciy def ab reportage bu am solo ba ci ki nga xamante ne rek moom moo di soxnaam mu nekk ñaareelam donc moom Absa Faye nag askanu Sénégal ñëpp ñu ngi naan célébrité la waaye nag moytu rek li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi ndaxte jëkkëram dafa daal di siiw lool ba tax na rek askanu Sénégal ñi ngi rafetlu lool ñaari soxna yi nga xamante ne rek démb gunge nañ ko fële nga xamante ne rek mooy ca Diamniadio. L'As quotidien daal di dikkaat comment Aliou Cissé compte réussir sa mission gannaaw nag moom fi naree toogaat ba 2025 muy CAN bi nga xamante ne fas yéene naa am Aliou Cissé nag jamono gi mayul xale yi tarfatal ay ni sunu lamb ba tey daal di dikkaat ci ay combat yu am solo diggante Alioune Seye 2 ak Quench le 28 avril la fas yéene am mu mel ni combat yi nga xamante ne jamono gi mooy actualité rek dañuy xaarandi li nga xamante ne rek moom moo di koor gi daal di jeex ñu dooree li nga xamante ne moom moo di yilee làmb waaye réew mi jamono gi ak weeru koor gi ne mu tombeek 2 avril 2024 nee naa leen bu xew mi neex bu koor gi neex ba ngeen fàtte ne am nañ président bu bees waaye itam président xale lañ am Bassirou Diomaye Diakhar Faye yemu ca mu daal di tabb Ousmane Sonko premier ministre askanu Sénégal ñëpp ngi xaarandi ñii lan lañ fas yéenee liggéey jërë ngeen jëf